L'entreprise Al Mokhtar Food Stuff Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche. La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al Mokhtar Food Stuff Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Sénégal def, lu Sénégal moom. Lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal. Na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gaawal kapay ma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. Ça va bien, non def. Ça va, excellent. Femme, c'est bon. Ah, c'est pas bon, c'est pas bon. Qui est bon? Ça va, ça va bien. Ça va bien. Ah, qu'on y toque. Ça va. Aïcha, nanga def. Ça va, moi, il y a yaa ngi ci jàmm. Ça va. Alors, le gars là, télé. Femme. Très bien. Fais ce que tu veux. Ku dugg man ko sor do. Kii xaritu naata la. Aïcha la tudd waaw Aïcha la tudd. Ça va Aïcha, ça va. Yaa ngi ci jàmm. Ça va très bien. moom naata lay seet. Dama choqué. naata lay seet waaw. Dama choqué. Aïcha kon toogal ma dem si waañ ba. Waaw naa leen bàyyi ko. Jërëjëf comme xaritu naata nga kay. mën nga toog toogal. Ah déedéet toogal ba doyal. fekk ko mu. Merci beaucoup. Merci. Aïcha noo def. maa ngi sant bu baax daal. yaa ngi ci jàmm. gis nga de xam nga xool li xam ne aw ma sama jabar. moom nii la mel. mais nit dugg si nga bëgg a xam lu muy dox kan lay seet gis nga ko. doy na waar lii de doy na waar yaa ngi ci jàmm. ça va bien ça va. naata ma doon woo sànq di ma wax ne da ngeen am ay problème. ban problème ngeen war a am yéen ñaar. mais justement naata moom waxtaan naa ak moom wax ko fii ni muy demee wax ko lan lañ war a def buñ ñëwee. loolu yëpp wax naa ko. xam na ko. mais dafa dem ba ci biir moom mu yàkkamti boo xam ne. non mais nañ wax kut koo kut ne moom jabar la fii ci kër gi. loolu nu mu mën a nekkee. ah mais. loo xam ne waxtaanee ngeen ko ba egsi ba fii. voilà yow xam nga lépp dara umpu la ci. effectivement xam nga lépp. loolu moom doy na waar. te li ci gën a grave mooy xamu ko. sama jabar dafa amee cardiaque. ci kër dina am lu ëpp cardiaque. du ma tëb rek annoncé ko. ah loolu non loolu mënul nekk sax. loolu ay risque non loolu moom ci boppam sax waru ko xalaat. lii rek mooy problème may ma ñu def étape par étape ba mu koy yëg moom mu ne mënu ko. léegi moom anamu. mi ngi ci kaw. xaaral ma gis ko te ñëw. ok ma gis ko te ñëw. à tout à l'heure. ok léegi. Yes, yeah. maa ngi nii rek yaay. yaay daal yow nga ni doo bàyyi. ku ma koy bàyyee. kuy dund da ngay def yëpp kuy dund. kuy dund kenn xamula boo dee kenn du la jaare. looloo am. yow. looloo am. doo bàyyi de. yaa ngi si yaay. maa ngi nii rek yaay. xëy waaye na mën naa la. bilaay maa la raw sama yaay si. moo tax tey mën a xëy rek
ne dama sama doom ju jigéen ja xaaral ma ñëw am fa juróom-ñetti fan mbaa juróom-ñaar ñu wéttali ko woon te waxtaan na mën naa la lool. yaay loolu moom amul benn problème gis nga kër gi bu la neexee sax da ngay ñëw dëkk si. yow fii sa kër la nag yaay te budul dara sax nag yaay. yaay damaa togg ba sonn nga mën a ñëw sax nag dimbali ma nag ci togg ak ma noppalu nag tuuti nag. yow yaa ngi sa bëgg lu yomb li ba tey. man nag tey moom togg ma yekku ma yow laay commandé nga toggal ma mbaxalum naar ràcc mu dellu laa na ma nag. yow yaay ñëwu boo sax commencé. yow xanaa xamoo Waly Diouf dafa am mu ne ci kër gi Waly chaque jour ceebu jën penn may bu fatt taras laa koy toggal yaay sa doom day sëy de. loolu kay doom man kay xuma ci woon dara. waaye Pape mën naa ko sukaane. chérie ça va. waaw ñoo de. yaa ngi jàmm. yaa ma rek kay. alhamdulilah. d'accord noonu rek. alhamdulilah. maa ngi ci biir ah. waaw. yaa xam ne maa demoon waaw. su ko kër ñëwee rek ñu toog wala ci sëy bi. waaw sëy bi loolu moom na ma neex. chérie. lu xewati. kan sama yaay. sama yaay de dafay ñëw dama wéttali kon damaa wét. ñu ñëw rek pour am fi une semaine wéttali ma. wétli ko ma sa yaay am dégg nga bu baax toogul fii de sa yaay toogul sama kër laa wax d'accord sa yaay mënu fi nekk mais bii la ni et puis maa ngi dugg si di ko dégg nga waxu mbaxal bis boo toogee mbaxal sama biir kër sa yaay du la raw dégg nga moom. ma ni sa yaay mënul toog suma kër laa wax. sama yaay yàquma sa yaay yow laa takk da ngay sëy na la bàyyi nga sëy mais chaque jour muy lay mi de gauche à droite di roñu di ñëw rek mel ni mbul saa yi ñëw andi benn affaire maa ngi génn ndogu moo ko fi fekk j'espère que j'ai été clair voilà. Ça va. Mas excellent. Merci. Ça va. Naka góor gi. Ça va ñu ci kaw. Ça va. Ana madame Guèye. Dafa demoon marché nag mais ñëwagul. D'accord. Excellent. D'accord. Mais tanti boobu léegi wax la ci dara. Mas waxtaan naa ak moom ba sonn laaj ko mais nangu ma wax dara de ba léegi xamu problème bi lan la. Mais xanaa sa yow mi nekk tanta war nañ ñëw waxtaan ak yow sax. essayé naa ndax naa ko def naa lu ne mais nangu ma wax daal lan la. yow est-ce que du yow nga waxtaan ak moom mooy gën comme yow yaay jëkkëram xam nga te moom du la nëbb dara soo waxtaanee moom mën na am mu wax la lan moo ko metti tamit. non mais moom ba léegi di may ma occasion bi maanaam nga nangu soo toog pour waxtaan ak man. mais loolu mooy problème bi. léegi comme dafa dem marché bu ñëwee man ma yebbi ndugg bi après ma bàyyi ko mu waxtaan ak yow. Man de saa bi loolu rek laa bëgg mu waxtaan ak moom. D'accord su ñëwee ñu def noonu. D'accord incha allah. Ma fille chérie. Salam. Walaikum salam. Ça va bien. Madame Guèye, ça va? Bien. Yow. Mais namoon naa la. Merci. Yaa def show nii. Waaw. Macha allah. Yaa dak sa yaay rek. Ki ko ndurul. N'est-ce pas après nga ndurul. Déggal Manta kañ dem nga jàppal ma yebbi. Comme ça nga mën Da ngay toog ah. alors. gis naa ko. waxtaan naa ak moom mais xam nga sa waay bëgg defar ak affaire yooyu la bëgg waxtaan naa ak moom nag. mais dafa bëgg a jël ayam te wax na dëgg na. pour dugg ci waañ bi. bien sûr. loolu du problème. xam nga ne du togg kese. non bëgg na nag defanteeg yow yu baax. na dëgg na. d'accord man bu dee problème mu togg bi amul problème su ko neexee suba mën na dugg ci waañ bi togg. bu defee ay bi nag. mais li ci des nag daf may tuuti nag ma toppatoo ko ba mu réglé ñu soog. en tout cas daal wax naa ko li ma xam
naa ànd ak tuuti patience waaye yow it. est-ce que xam nga ne lii du wëy man kilifa laa lii du wëy lii sax duma ko nangu man duma nangu mu nekk fii rek comme ça nii. mais il est temps moom xam nga daa bëgg ay defar yooyu nangam. jeex na xam jeex na mais wuy ma toogal ñu ndox. damay dem toogal ñu ndox toogal ñu ndox. heure bii heure pointe la instant bii ñëppay nekk ci tali bi te damaa war a dem defari samay jaagar ma nit. mais merci beaucoup merci vraiment merci. merci ok. on se reprend inchallah. merci beaucoup ok ciao. lu xew. man nga yow kay la war laaj la moo xew. lu ma waral comportement bi. lépp lu koy waral yow la. man nga man laa def. gis nga Mass defloo nga ma lu ma mësut a def nit mësul ñëw fii ma koy dàq kenn xamewuma loolu yaay jot na fi ñëw keroog expliqué na ma lépp nee na ma kër aji la fekk mu lay photo nga koy siif di daw lim ma wax nag gëmuma ci dara loolu moo tax ma dàq ko te loolu metti na ma torop. maanaam kay dégg naa la mais xam nga ne yaay intention mooy mu jëm a yàq suñu diggante moo tax lu ko neex lay wax lu ko neex lay wax yaa fan la ma gis fan la ma gis yow loolu moo tax fan yëpp ne nga mere ma. gis nga yow soo demul woon kër aji naan dangay jaay jonge di lijjante problème am moom ak Waly Diouf duñu woon egg fii. mais yow li nga wax nii loolu yàgg na. waa léegi nag depuis loolu mais loolu jeex na. waaleykum salaam. yaay. waa aji na nga def. ça va maa ngi fi maa ngi si jàmm naka koor gi. ñu ngi ci kawam léegi mu jeex. yaay tey de moom dama laa woon pour ñu waxtaan. mbaa jàmm. waa jàmm la du jàmm. Mass fan yëpp dama koy woo du jël. gëj naa koo gis te su ma ko envoyé message tamit du tontu. waaw Mass sax ñëw na fi may waxtaan ak moom ba yegsi si yow mais Mass de lim ma xamal mooy séqu leen dara seen diggante dara amu ci. waaye yaay man awma benn intérêt pour wax la loo xamante ne du dëgg takk bi dafa am. yow ak aji loo leen sekk. chéri wuyu ma taxawal su dee dafa am lu xew seen diggante nga wax ma ko parce que man dama sonn lii mënatul continuer de. waa déglu ma wax la wër na Modou Gueye ñaa aji sëkk ma ak moom dara aji xaw ma sa fa la dëkk aji laay sëkk ak moom. xamoo fu mu dëkk. xamoo fa la dëkk. ok ak laay doy xam fu mu dëkk. chéri man yow laa am madame Gueye du ma am kenn ku la ëpp foo nekk suba ba ngoon guddeeg bëccëg yow laay wër. en tout cas daal yaa tax ba ma dàkk yaay te loolu neexuma. yow kon dàkk yaay rek moo la metti. c'est normal. non garaawul man bàyyi ma dem gisante ak yaay waxtaan ak moom loolu la bàyyi ma dem gisante ak xam naa ne man ak yaay moom neexawuñ moom bàyyi ma dem gisante ak mu bàpp mu ñëw ci kër gi loolu du dara ak man ne bu ma la gisee nii. dégg naa la baax na. aji baal ma yeggal. amoo intérêt dëgg la di ma wax lu dul dëgg mais yow it li olof naan wàcc daanu moo ci gën a gaaw. yow macha allah mel nga nu la neex. te lu may digal sama doom laa lay digal. bu doon faamaat nii laa koy waxe boo demee bay sëy te nga am ay mbokk même bu doon say mbokk nekkatuñu fi sax di nga am fi yaayu yaa ma neex. ak pàpp yaa ma neex nijaayu yaa ma neex.
te mu nekk ñoo xam ne bu ëllëgee di nga leen mën a gis mais maas dem xaw ma dafa luye ji ay nijaay yow it nga luye ji ay papa ngeen def seen sëy man yëguma tinuma mag laa mënuma cee sori dara weesagul jigéen nga li jigéen war a am yépp macha allah ci mu nekk ci àddunaam rek am nga ko maasit macha allah noonu yow nag xoolal boroom karaw gu ñuul nga ñàkkoo dara man de bu doon sama sago nga xippi sa bët di ko xool ne ko ci jabeel mu jaar gauche nga jaar droite. waa dëgg la mën naa am lu nekk ci àdduna waaye xam nga rek mbëggeel la. mais mbëggeel ba mu da bëgg laa def loo bëgg laa ñàkk loo fayda bul def loolu yaa ngi may bëgg a bett bul dugg ci loolu toogal xaat yàlla dangay am lu gën maas te nag xoolal sa moroom bu jigéen boo gisati muy dugg ci takku suuf génnee ko ci ndax lii rek lay andi te sant yàlla nag ndax maas a ngi dund yaa ngi dund mais tey bu fekkoon ne maas wane na ginnaaw coow li lay topp dootul fay la nga koy ténj di ko ñaanal dara du ca jàll ndax awalewu leen ko yoon waaw message bi moom na jàll sa moroom yépp nag. waa baax na d'accord baax na waa incha allah. waa kay courage rek yàlla baax na yàlla jeexul. d'accord jërëjëf yaay merci beaucoup waa ñu yendoo jàmm. waa chérie mais yow sa jaune baax na de naka la yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii rek. waa lii nga def ci jaune. gis nga. yee ëpp na. yaay sama chérie. naka la. maa ngi nii rek. naka suba gi. suba gaa ngi nii rek. yaa ngi cool. mais chérie dama gis ne depuis bi nga ñëwee ba léegi mu mat une semaine. te doo wàcc ci suuf mu ko seet ma. wala nga may nuyu. même bu fekkee ne mënoo wàcc sax. nga jël sa téléphone message ma wala nga woo ma. waaye xaw ma ci yow dara. loolu rafetul dama nekk sa njëkke. billaay du dara chérie damay wàcc rek pour wàcc ci suuf loolu la rek wàcc. lan ngay wàcc. chérie man teguma la dara. amul lenn loo xam ne nii teg naa la ko. seet ma wala nga woo ma téléphone wala nga message ma. teguma la dara yow yaay sama jeeg. man ko bëgg sama mag dama lay bëgg. dégg nga waaye lan ngay sa ngéem ni. chérie de man chaque jour damay bëgg a wàcc ci suuf di waxtaan ak yow saafanteeg yow waaye gis nga yooyu yëpp Waly Diouf moo ko bëggul. gis nga yi ngay wax nii naan pour ma message la message bi sax mënuma la ko def ndax gis nga lii di WhatsApp Instagram lépp laa désinstallé aw ma dara Waly daal xam nga lu ma sas dugg ci waañ bi togg pare togg. waaye yow nga nangul ko loolu. nan laay def. Waly moom dafa dof wala lan moo ko dal ñun ban monde lañ nekk lu tax nga koy nangul loolu laa xamul ak yow fooy dégganteeg say mbokk man sax xëy na garaawu ndax maa ngi ci suuf bu ma demee ba gisuma la man war naa mën a yéeg ñëw xool la comme nii ma def tey waaye yow boo bëggee jot say mbokk foo leen di jotee ak téléphone bu cher bi crédit. xanaa man mi nga xam ne ni yàgg naa ci sëy ba ma delee sëy du tey sama téléphone bi nu ma neex laa ci màjjee. Mimi nag yaa ngi bëgg a ñàkk fayda gis nga Waly dalay napp jabaram jee mu yoroon kii mu tàggool nii fii la ko takkoon buum nu ko neex la koy jaarale ñoo bokk ndey ak baay du jaxase du dara waaye am na loo xam ne lu ma du nangu man mii di rakkam du ma ba nangu sama benn jabaru càmmiñ dem ñu ko koy teg. li ko na ma tax mu bëgg a daa naa ko te xamu na yow jongo ma aller retour nga Waly day fo ñàkk fayda googu bu ko nangul bu ñëwee tàkkal ci kawam loo ko war a wax nga wax ko ñemewul amul fit. làmmiñam a rëy dalay napp dalay naawal nga du maami ragal la yuuku ci kawam bu jaree gajj nga gajj bu jaree matt nga matt lu mu jar nga def ko nga def ko. chérie boo tëddee nelawal gis nga saaga yàkkamte xeex la bàyyi lool sama loxo. man la bul xaar ñaari fan de def ko tey may dégg maa ngi ci suuf di déglu lépp waaye du may yéeg ndax kër gi day awul lu fi waaye def ma yëg ko kër gi day awul na tàng jër bu tàngee jër bu subaa coccu lay def te loo bëgg di ko installé waat lépp ngay installé waat te man maa la wax loolu. boo ko wanee ñàkk fayda rek mu def la noonu. sama xol sax dafa tàng xaaral ma dem sama néeg man. waaw doo toog ba ci kanam. maa ngi dem sama néeg. yaa ngi dem waaw. waaw kon ci kanam. ñàkk fayda bay bëgg a dee.
takk doomu jàmm mel na ku yor sa jàmm moo ko raw kenn